mbokki lislaam ñu bokk sant suñ borom yàlla buur bi yeyoo cant buur bu màgg bi nga xam ne tànn na kim gënale ci ay mbindeefam yónni ko ci ñun mu nekk suñ teraanga ñun xeet yu mujj ci xeet yi mu tànn kim gënale ci ay yonentoom def ko muy suñub yonentu sama borom moomu defal nañu topp yonentu boobu muy jëmmi topp yàlla bëgg yonentu boobu muy jëmmi bëgg yàlla waaye it def na di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam ak ay jëfam ak njàngaleem di la ommat di la yóbbu ci yàlla bëggal la boppam waaye di la ommat di la jëmee ci nga am ngërëmal yàlla gi nga xam ne moom la jaam ñëpp di sàkku te moo gën a màgg ci lu jaam di am ci boromam. ñu ngi sant suñ borom yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci moom ndimbal di ko tuubal di mustu di làqu ci moom mu musal ñu ci seytaane ak ayu bakkan ak mboolem jëf ju ñaaw. yàlla mi nga xam ne kum jubal nga jub ba faw yàlla nañu boole ci jaam yi muy jubal ci njubag yonent yàlla Muhammad yàlla mi nga xam ne kum seetaan ci jaamam nga sànku ba faw yàlla bum ñu seetaan ñu ngi seede di dëggal di gëm ne moom dong la ñuy jaamu ci dëgg moom dong la jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg ñàkk koo jaamu di jur lor di seede di dëggal di gëm ne moo yónni ki mujj ci ay yonentoom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne seede ne yonentu bi yàlla la te nangu koo topp mooy leeral xol yi mooy sellal bakkan yi sayyiduna Muhammad moom nga xam ne mooy jaama bi yàlla bi piir waaye mooy ndawam li gën a màgg ci ndawam mooy xaritam moo di soppeem moom la yàlla tànn ci mboolem ay mbindeefam yónni ko ci mboolem ay jaamam it nag ngir lan yërmandeem moom yàlla ci ay jaamam ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira ku yàlla mos a yónni njëkk yonent yàlla Muhammad rek daa am ci ñum la yónni sag yonentu am na frontière ba mu des yonent yàlla Muhammad moom yonentum amul frontière yàlla yónni na ko ci nit ñi ñoo ci gën a fës waaye yónni na ko ci jinne yi yónni na ko ci mala yi yónni na ko ci arbu yi yónni na ko ci lépp luy mbindeefu yàlla lu yàlla di yàlla ci yow rek yonentu yàlla bi yonentu la ci yow loolu moom la ko yàlla defal mu nekk jëmmi yërmandeeg yàlla ci jaamam ñi aynu rahmati wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mbokk yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu mooy layu yàlla ci ay mbindeefam képp koo xam ne bokk nga ci xeetu yonent yàlla Muhammad su ëllëgee soo demee ci sa kanam borom subhanahu wa taala àggagul bis penc kat ci biir bàmmeel ni ñu ko xadiisum jàngalee ci biir bàmmeel boo fa nekkee sama borom dana indi meloo yonent yàlla Muhammad ne la noo defoon ak waa ji su fekkee ci sa dund fii yaa ngi ko doon gëm di ko topp di bàyyi xel sunnaam di julli ci moom di xencu ay mbiram ndaw koy xam ndaw koy xàmmee da nga wax ne hada huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kii mooy ki yàlla yónni woon ci man waaye su fekkee daawoo topp njub ak yonent bi bëggoo woon yonent bi daawoo julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ la ko wanee da ngay xool ba ci yàgg nga ne xaw ma ko boobaa mooy texea di ñëwal na la yaa ngi bàmmeel kat demagoo bis penc fa la mbugal yi di tàmbalee kon sayyiduna Muhammad mooy layow yàlla ci ay mindeefam mbokk yi julli yàlla ak sëlmalam la ñuy dagaan ci borom bi yàlla na ko saxal ci yonent yàlla Muhammad ak waa këram yu laab ak saxaabaam yu tedd yi ak mboolem kuy xeeñ ci seen yoon ba ilaa yawmi diin danaa leen dénk suñ bopp ñu góorgóorlu ci ragal yàlla te xam ne ragal yàlla mooy yóbbal bi gën bu jaam bi di yóbbaloo buy dem ci boromam yàlla subhanahu wa taala fàttali leen nit ne ñu ngi door weer wu màgg woo xam ne ci jullit ñi weeru teraanga la weeru mbégte la ndax mooy weeru fàttaliku gane àdduna ak yonent yàlla Muhammad muy sangu mbindeefu yàlla yi te niñ ko yàgg a fàttalee rek buñ ne weeru gane àdduna ak yonent bi waxal ne mooy weeru gane àdduna ak bépp yiw rek ndax bépp yiw mu ngi ci lislaam te yiw ji ci lislaam yëpp ñun jotuñ ko lu dul ci yonent bi lañ ko jotee te yonent bi jotalut ñu ko lu dul yàlla da ko yónni yàlla yónniwul ko lu dul dafa feeñ jamono kon feeñuk jamono moo ëmb yiw yëpp moo tax suñu maami leer ja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu da daan wax ne moom li ko woo ci di dundal weer wi ak di ko màggal bis bu nekk rawatina bis bi nga xam ne ci la yonent bi gànneenu àdduna mooy dafa yëg ne daal weer wi bu mbaax boo ko mënoon a exempler doon ab lettre enveloppe bi nga xam ne ci lañ ko kaste def fa mbaax yëpp mooy weeru gane àdduna ak yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daani ila ihya ida chahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi loolu nag la ñuy xencu ba saa yoo xamee ne weer wi jublu si na wala mu teru ñu gën a yeesalaat njàngale mi ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom ci meloom waaye njàngale mi it ci war gi mu war ñu bëgg ko bëgg goo xam ne day kawe bëgg guñ bëgg leneen lu dut moom waaye tamit fàttali leen war gi mu war ci kenn ku nekk ci ñun mu di ko topp ana lu tax loolu mbokk yi li tax loolu mooy yonent yàlla Muhammad ba yàlla nammee génnee jaam ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer ak lëndëm gum mën a doon
jumtukaay bi mu jëfandikoo pour génnee jaam ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer mooy yonent bi. bu dee ci lëndëm ak ñàkk la bañ amagut jumtukaayu leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëfandikoo génnee jaam ñi ci ñàkk indi leen ci am. loolu mooy ni'matul ijaad. waaye tamit gannaaw ba mu leen amalee bépp lëndëm gu gaar ci ñoom mu génnee leen ci jumtukaay ba mu leen ci génnee mooy yonent yàlla Muhammad. buy lëndëm ak weddi yàlla la, buy lëndëm ak kéeféer la, buy lëndëm ak beew la wala bekkoor extra ba muy jeexee lëndëm yooyu yëpp jëlee na ko fi ci yónnik yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yàlla moo génnee jaam ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur. mais jumtukaay bi mu ko doon defee ci coobareem mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lëla ruuxam gi la njëkk muy feeñ lii mission bi la sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi sama borom wax ko ci alquran ne xéewal la ci way gëm yi ñu am ku mel ni yonent yàlla Muhammad. loolu du seen mérite mais chance la ci ñoom yàlla changé la leen ko wax ko nag ci alquran moo tax ñu war a di wax jaajëfee yàlla ci xéwal gi ñu xéwalal jëmme yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. laqad manna allahu ala almuminina yàlla mu ne xéwalal na way gëm yi id baatha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yudakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. ba mu yónnee ci ñoom ndaw loo xam ne ci ñoom la bokk ndaw loolu moo leen di jàngal téere bi yàlla bi ndaw loolu moo leen di éduquer defaral leen seen jikko ndaw leen moo leen di xamel atte yi ci téere bi yàlla bi bañ mën koo jëfandikoo jox leen sagesse yi seen aduna ak seen alaxira yëpp mën cee baaxee. donte njëkk loolu yéen a ngi on ci sànq wa in kaanu min qabl la fi dalalin mubin. damay laaj rek te kenn ku nekk mën na koo laaj boppam bu du doon yonent bi lan lay doon moom bu du doon yonent bi fan lay nekk moom loolu kenn ku nekk ci ñun na ko laaj boppam. booba rek ci la ñuy xam ne ñun li ñu am ci mbaax yëpp en travers yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. lépp dogalub yàlla la waaye ci coobareem gi la ko soobee ci yonent bi la koy jaare moo tax sant yàlla ci ñun dëgg-dëgg mooy ñu jaajëfal yonent bi njukkal ko te loolu defuñ ci lu gën a màgg gën a foor bëgg ko nuñ bëggeewul kenn waaye di ko topp tey di baril di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. ma ne bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy firndeel ne suñu iman dëggu na moo tax du benn affaire boo xam ne day topp moom day jiitu. gis nga fi ñu toll nii bu ñu la waxee ne la l'islam juróomi pilier la am gis nga piliers yi muy petit yi ngeen gis ci jumaa ji daa am fondement bu ko téye piliers yi téye l'islam muy kenn yi ba loo ci teg mu mën a tegu ci kawam mooy julli mooy joxe azaka mooy woor mooy aj màkk mooy tudd baatu seede yi mais li ko téye ci suuf nag piliers yooyu li leen téye ci suuf loolu mooy bëgg yàlla ak bëgg yonent bi moo tax l'islam da ngay wax ne fondement bi bëgg yàlla ak yonentoom la piliers yi nag mooy ponk l'islam yi ngeen xam yii boo ko amee loo teg ci kawam mu attan ko waaye gis nga bu fa fondement bi nekkul sampal poto nga xool du dem kon pilier bi li koy téye mooy bëgg yàlla bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te ku bëgg yonent bi mu dëggu ci yow war nga topp ko yàlla dalee daal di bëgg. mbokk yi ma ne bëgg yonent bi du toppee waaye dañ koy topp moom mooy jiitu lépp moo tax ci asaasul iman la bokk na ci liy wane ne nit ki gëm yàlla am dëggu na mu bëggee yonent bi nu mu bëggeewul kenn te loolu yàlla jàngal nañu ko yonent bi jàngal nañu ko yonent bi ci sunnaam def na kenn ci yéen du gëm yàlla gëm nga mat lu dul dama ko gënal boppam gënal ko way juram gënal ko doomam nit nag boppam ak ay way juram ak i doomam ak gën a foor ci moom yemut ci de am na ñoo xam ne peut-être seen sëriñ leen gënal am na ñoo xam ne peut-être seen xarit bi leen di jox alal moo leen gënal am na ñoo xam ne seen soxna moo leen gënal mu ne wan naa si ajmain balaa ngay doon jullit pire yonent bi mu ne dama lay gënal sa jëmmi bopp ji gënal la sa njaboot gënal la say way jur gënal la mboolem nit ñi moo tax tànk mu ngi am mbindeefum yàlla moo xam ne yëg nga ne moom nga gën a bëgg que yonent bi rek mooy sa iman sa gëm yàlla matagul gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngal lii saxaaba yi la ko doon jàngal Seydina Omar ku dëggu la mu ngi fa oon ba ko yonent bi waxee Seydina Omar ne ko man de maa ngi waat ci yàlla ne yaa ma gënal ñëpp sauf sama bopp du fen fi niveau imanam tolloon rek la jàngale ñu xamee ci ne kon hadis bi yonent bi di ñu jàngal lim ñuy wax muy iman gu mat gi c'est-à-dire mën nga dugg ci cercle u gëm yàlla mais matalagoo ko tànk yonent bi gënalu la ñëpp ba mu waxee la Seydina Omar na ko man yaa ma gënal ñëpp gënal nga ma soxna gënal nga ma nday gënal nga ma baay gënal nga ma lépp ba mu des sama jëmb ji yonent bi ne ko kon matagul kon des na ci saasi rek xam naa daf ko jes bu cofeel gi monté ci xolob Seydina Omar ci saasi Seydina Omar yëg ci xolom ne fii mu toog léegi jëmmi yonent bi sax ko gënal boppam mu daal di wax ca kaw ne ko maa ngi waat ci yàlla ne sentir naa ne yaa ma gënal ba gënal ma sama jëmmi bopp ji yonent bi daal di teg loxoom ci mbaggam ne ko nag kon léegi mbir mi mat na agsi nga ci maqaama iman dëgg-dëgg mbokk yi kon bëgg yonent bi du benn affaire bu woyof de dañ koy bàyyi xel ci cosaanu liimaan la bokk sama borom wax ci alquran ne su fekkee am na lu leen gënal yonent bi ak loolu lu mu mën a doon rek yéen ak loolu toog leen fa di xaar mbugalam yàlla mu ngi agsi ci yéen loolu bu dee bàyyi la muy papa
loolu bu dee ay doom la, loolu bu dee ay frère la, loolu bu dee ay soxna la wala ay jëkkër la, loolu bu dee famille la, loolu bu dee alal la, loolu bu dee commerce la wala business bu ngeen di doxal, loolu bu dee ay kër la yu ngeen am, ngeen yëg ne loolu ngeen gën a yëg ci seen xol bi bëgg gi ngeen ko bëgg ka bëgg yonent bi nee na toog leen fa yéen ak loolu ngeen bëgg di xaar mbugalam yàlla. sama borom ma ko wax ci alquranu karim qul in kaana abaaukum wa abnaukum wa ixwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahaba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatiya allahu bi amri. jullit bëgg yàlla ak bëgg yonent bi moo war a jiitu lépp ci xolam bi. leneen lu mu jiital ci xolam bi ci kaw lii rek loola perte la koy jural tey ak ëllëg. loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. moo tax ma ne bëgg yonent bi du mbir muy toppee du benn affaire boo xam ne affaire secondaire la déedéet moom dafay jiitu rek moom mooy wane ne iman mat na te it bokk na ci li gën a màgg lu ñuy jege-jegeloo yàlla bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. waaye mbokk yi nan la ñuy xamee ne bëgg yonent bi dëggu na ci nit am na ay mandarga waaye mandarga yooyu ba ca gën a fës rek mooy topp yonent bi ak njubam. topp yonent bi ak njubam yàlla wax na ci alquran ne fekk boobu am na ñuy woote ne dañoo bëgg yàlla les juifs ak ñu mel ni ñoom yàlla ne ku ci woote ne bëgg nga yàlla bu dee bëgg gi nga bëgg yàlla dëgg la yow yonent bi waxal kooku na la topp. kon topp yonent bi mooy mandargaal ne bëgg nga yàlla te yonent bi mënoo ko topp te bëggoo ko kon tricher lay doon mu ne su ngeen toppee yonent yàlla Muhammad yàllaay wax ci alquranul karim loolu mooy firi ne yéen bëgg ngeen yàlla te kon yàlla moom dana leen fayee bëggal leen boppam qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah te du ca yem wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim dana leen jéggal seen bàkkaar yëpp ndax yàlla jéggalaa kon la moo tax ma ne bëgg yonent bi lu doy waar la xoolal mooy mandargaal ne bëgg nga yàlla benn mooy sabab timit yàlla bëggal la boppam gis nga ko fi mu taxaw mooy mandargaal ne yow jaam bi bëgg nga yàlla topp gi ngay topp yonent bi te mënoo ko topp te bëggoo ko te it loolu mooy mandargaal ne yow ku yàlla bëgg ngay doon qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni aaya bii rek doyoon na ci màggal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbokk yi moo tax nit bu bëggee yonent bi dëgg di xeeñ ci sunnaam lu mu am ci rëcc rëcc yàlla dana ko ko jéggal buy dajeeg yàlla jaam buñ jéggal lay doon jaam bu yàlla gërëm lay doon mbokk yi ma ne ku bëgg yonent bi bëggal sunnaam waaye bëgg yonent bi ba pare bëgg a bañ sunnaam loolu xel nangu uko ku bëgg yonent bi bëggal ay jikkoom def ko muy sa idole maanaa teg ko ci sa kanam def ko sa royukaay ku bëgg yonent bi bëggal njub gi mu fi nekkee woon ak li ko yàlla andiloon ma ne ku bëgg yonent bi góorgóorlul ba yonent bi lu mu joxe jëlal lu mu bàyyiloo baaxal sama borom wax nañu ci alquran wa ma aataakum rasulu faxuduhu lépp lu leen Moustapha sallallahu alayhi wasallam mii ndawal yàlla li andil jël leen amul exception amul pourquoi amul déedéet jëlal soo ko xamee soo ko xamul looloy gën ci yow waaye wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu mu leen tere baleen lu ko sa bakkan bëgg lim la tere dalay gaañ bu fa nekk naan pourquoi ak est-ce que nangam di jéem a indi détail déedéet yonent bi daal bu waxee jëfee bu teree baal lii de la ñu yàlla wax moo tax mu ne moom la yàlla teg suñ diggante ak moom comme moom la yàlla teg suñ diggante ak moom nag ku ko topp rek yàlla nga topp man yutii rasula faqad ataa allah yàlla nee na ku topp yonent bi rek topp nga yàlla waaye nga déggee ca contraire ba ku ëpp koo xam ne mooy nga yonent yàlla Muhammad mooy nga sa borom te ku mooy sa borom ëllëg doo texe mbokk yi bokk na ci liy mandargaal ne bëgg na yonent bi ñu bëgg alquran Mahamad Sidil Haaji Malik wax na ci xilaasu zahab bi muy wax meloog mandarga yi ñuy xamee ne bëgg nga yonent bi mu ne sag bëgg yonent bi niveau bi dee ko natt ci sag bëgg alquran sag bëgg alquran sa xol bi nu mu ajoo ci alquran rek moo xam di ko jàng moo xam di ko déglu moo xam di safoo ci ñi koy jàng xamal ne cërëb bëgg yonent bi noonu la toll ci sa xol bi ndax jëmmi alquran moo fi représenté jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi lu mat a bàyyi xel ak ñu noonu bokk na ci li mandargaal ne bëgg nga yonent bi bii nag ci mandarga yi gën a fës la bokk nga baril di julli ci yonent yàlla Muhammad te li lay yóbbu ci nga baril di julli ci yonent bi mooy nga di ko namm ci sa xol bi maanaam nga di ko namm goo xam ne day àgg ci buñ la laajoon sa bakkan laaj la lépp pour nga gis ko da ngay d'accord waaw am na ci kuréel yi am na ñu fa àgg yonent bi saxaaba yi la ko doon jàngal ne leen sama soppe yi dëgg mooy ñi ma gën a bëgg ci sama xeet aw nit lañ woo xam ne ëllëg sama gannaaw la ñuy ñëw boobu saxaaba yi defee woon nañ ne kenn gënul leen a bëgg yonent bi ne leen ñi gën a tar ci sama mbëggeel mooy ñi ma gën a bëgg ñi jiitu ci sopp ma nga xam ne seen cofeel moo gën a fort ñooñu aw nit la wuy ñëw ëllëg sama ginnaaw bëgg giñ ma bëgg dafay àgg ci suñ leen laajoon seen alal yëpp laaj leen seen njaboot yëpp ñu joxe ko pour gis ma rek teg ma bët rek jaral na leen loolu allahu akbar yàlla nañ bokk ci kuréel googu loolu nag la cay yóbbu mooy ngay namm yonent bi foo toll ni xale bu yaayam sori ni mu koy nammee puisque li yaay ak baay di defal doom ci di ko dundal ak di ko taxawu di ko defaru lu ko ëpp fuuf la ruux ak yonent bi di alimenter sa ruuxu
moo koy nampal moo koy màggal moo koy sellal mbokk yi lu mat a bàyyi xel a ngi noonu namm gi ngay namm yonent bi nag moo lay yóbboo foo toll ngay julli ci yonent bi léegi nag booy julli ci yonent bi yaa ngi récolté ci tiyaaba loo xamul nu mu toll loolu te mu boppam la waaye li ma bëgg a wax foofu rek booy julli ci yonent bi yaa ngi tudd yàlla yaa ngi tudd turu yonent yàlla Muhammad mi nga namm te baril di tudd turam dafay yokk cofeelam ci sab xol ba pare yaa ngi récolté ay tiyaaba ci salaatu ala nabi boobu ngay def boo mën a def nag ci xeetu salaatu ala nabi yi lu mu gàtt gàtt benn ba nga ca def sama borom dana la fayee def ko ci yow fukki yoon te benn jëfi yàlla muy benn julli gu yàlla di julli ci jaam bi bu jaam ñëpp dajee woon mathématiciens yëpp di calculer mënuñoo calculer yiw yi nan lay toll kon baril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku day mandargaal bëgg yonent bi non seulement day mandargaal bëgg yonent bi mais day jegeel nit ki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nit bu baree di def salaatu ala nabi dafay sell ruuxam sell gi muy sell moo tax bu waatee ne taqalikoo wut ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek dëgg la te saa yu julli ga àndeek salaamu muy nuyu ko yonent bi nee na képp ku ma nuyu ci àdduna foo mën a nekk yàlla dana ma delloowaat sama ruuxu ma fay la nuyoo bi kon yow mi nga xam ne foo toll yaa ngi naan asalaamaaleyka ya rasulallah asalaamaaleyka ayyuha nabi jarul xaar ba dem ci xabroom ba jarul xaar ba dem ci rawdoom ba déedéet fi nga nekk sa néeg fi nga nekk ci jàkka ji di ko def yonent bi mu ngi la koy fay di la ko delloo ma ne bu ci benn yiw nekkutoon wudul sabab gi muy sabab ñu delloowaat yonent bi ruuxam mu dundaat comme dund bi ngeen xam pour fay la nuyoo bi nga ko nuyu waroon naa tax jullit ñëpp fexe ba yonent bi moom dootul tëddati moom fu ñu toll rek ñuy asalaamaaleyka ayyuha nabi asalaamaaleyka moo tax ku julli wax ko gis ngeen secret boobu ku julli rek wax ko moo tax jullit bu julli ba sëlmal rek yonent bi ñaanal na ko te ba mu koy ñaanalul ko en tant que ku faatu mais ruuxam lañ ko delloo si waat mu mel ni bi muy dund ni meloon mu delloo la ñaan googu yàlla du ko téye moo tax salaatu ala nabi boo taxawoon ci secret yi ci nekk bu yàggee sax da nga naan est-ce que du far sax moom mooy jëmmi jaamu yàlla gu mat gi mbokk yi day mandargaal bëgg yonent bi day yokk bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xolob ab jaam day yombalal jaam bi teraangay adduna ak àllaaxira gis nga li gaa yi bëgg ci koom-koomu adduna ni amul lu ci gën a gaaw di bari di def salaatu ala nabi koom-koomu àllaaxira tamit amul lu ci gën a gaaw di bari di def salaatu ala nabi te wax naa leen buntu bi fan lay jaar yonent bi da koy def ci yow yàlla di ko def ci yow te benn jëf ak yàlla mënoo xam dayo bi nan lay toll mbokk yi buñ bareel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dundal sunnaab yonent bi lépp loo jàng ñu ne la sunna la bul xeeb boo koy xam rek commencé koo jëfee mbokk yi ñuy gëstu siiratu nabi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mandargaal ne bëgg nañ ko te dafay yokk suñu cofeel c'est-à-dire ñuy gëstu yonent bi fan la jaar melokaanam ay jikkoom téere yi koy jàngale traduire duñ ko ci bépp làkk soo ne amul benn làkk bu ma mën a riitee bu ma mën a liiree ba xam waxkat yi firi nañ ko ci làkk yi nga xam mu ngi ci audio yi mu ngi ci internet mu ngi fu ne yow bu la neexee weeru gàmmoo wii balaa muy jeex yow da nga xam ci yonent bi xam-xam boo xam ne ba nga juddoo ba léegi xamoo lu na toll fexeel bis bu nekk rek nga xam ci siiraam lu bees mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la gëstu siiratu nabi sallallahu alayhi wasallam day yokk cofeel ci yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da lay jegeel yonent bi mais day tax sa iman di gën a am force day tax it sa problème mu adduna yii dootul diisati ci yow parce que boo xasee ba gistu siiratu nabi gis ay jaar-jaaram da ngay xam ne yow loo am ci ay nattu rek ak ay jafe-jafe lu tuuti la ci par rapport ak li yonent bi doon am te moo la gën a jege yàlla fi ñu toll nii jullit a ngi def bu ñàkkee xaalis jullit a ngi bu ñàkkee soxnaam bu ñàkkee doomam bu ñàkkee lu mu bëgg rek defe ne adunaam tukki ne lu ma def yàlla nangam commencé dañ maa liggéey lu ne muy njortu fekk que ne yonent bi ko gën koo jege yàlla ci ay nattu la dëkkoon moo tax gëstu siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam dafay tax nga xam yow ci sa dund aduna fooy teg sa tànk waaye tamit xam fooy teg tànk ba àgg ci sa borom laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun loolu moo tax kon nañ di gëstu siiraam te ñu koy occasionné ci weer wii nga xam ne moom mooy teru te mooy weeru gane addunaam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di weeru gàmmu hakaza siiraam ñu koy jàngal suñu njaboot ba ñuy jàng wax nañ leen teelal xamal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yàlla yónni amoon na nangami doom nangami at la dund ba mu amee nangami at la ko yàlla yónni fii la jaar ba mu amee nangami at la jógee Màkka la dem Madina ba yàlla di wàccee ci moom alquran barab sàngam la ko fekk nii la meloon yooyu nga di ko nettali xale bi da koy takk xale bi nga xam ne musicien bi la muy wax doo xam rap la doo xam lan la mu ngi ànd ak instrument bu saf sàpp te da koy mokkal ba mën koo répété waaye sëñ bi boo ko miinalee ci sa langage bi nga xam yow papaam wala yow yaayam yonent bi nii la meloon da koy màggaaleeg moom te loolu nag alhamdulilah suñ mag ñi réussir nañ ko damay wax ne ñun sénégalais amul ci ku mën a waat kañ nga bëgg yonent bi moom mën nga wax ne yëg naa ne daal xëy na ba ma ko ziyaare wala ba ma commencé di julli ci moom lu bari la sama cofeel yokk waaye kañ laa ko bëgg mën a koo xam day mel ne da nga ko nàmp puisque dafay teel a fees ci suñu nopp yonent bi nii la meloon cërëm ci yàlla lii la loolu moom da ngay màggaale ak moom waaw da ngay màggaale ak moom ma ne amut lu gën a nekk honneur nag ci waajur mu teel a def loolu ci njabootam bul ci xeeb li nga xam même booy dem internet di gëstu ji sax ñëw di jàngal sa doom yow na fexeel ba màggaalee xam dara ci yonent yàlla Muhammad bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam
kon gëstu siire bi maa ngi ciy insisté rawatina buñ tollee ci jamono bii ñu toll waaye tamit ñu di ci góorgóorlu di ci soññ suñuy njaboot te di leen ko xamal waaye tamit gëstu ay jikkoom waaw gëstu yonent bi yan jikko la jikki woon te jéem ko roy naka la daan jaamoo yàlla nga roy ko waaw jikko la ko yàlla taggee ci alquran wa innaka la ala xuluqin azim moo tax moom mu wax ne képp ku ma bëgg a jege ci yéen na góorgóorlu ba jikkoom niroo ak sama jikko nee na jaam ñi buñ dajee ëllëg ci kanam borom bi ña may gën a jege mooy ñi gënoon a rafet jikko képp ku góorgóorlu ci sa jikko rafet xamal ne yow jege nga yonent bi ndax yonent bi jikko la ko yàlla tànnee moom la ko taggee tamit mbokk yi ku bëgg yonent bi te bëgg yonent bi dëggu ci yow ba ngay góorgóorlu di baril di julli ci moom fexeel ba julli gi ngay julli ci yonent bi bu mu yem ci allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbi ku ko mën a wax ci yéen wax ko bu mu yem ci allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbi bu mu yem foofu waaye fexeel ba nga transformer sa salaatu ala nabi yu bari yi ngay def mu mujj nekk ay jikko ay valeurs yooyu incarné góorgóorlul ba bëgg gi nga bëgg yonent bi te di ko suuxat ci sa xol foo toll bu mu nekk bëgg-bëgg nii rek gu ñuy feeñal waaye transformé ko ba mu nekk topp gooy topp njubag yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam mbokk yi liñ góorgóorlu ba xam ko ci yonent bi ci jikkoom ak siiraam xam ñenn ñi xam ko ci xaqiqam lañ ca mën a xam nañ fexe ba buñ doyloo xam gi rek waaye xam googu nañ ko transmettre ñu def ko muy roy guñ koy roy ak di ko nirulu ci jëfam ak waxam mbokk yi yooyu yëpp nag ñu boole kook suñ làmmañ fu mu toll di baril di julli ci moom julli koo xam ne dana feesal suñu dund bi ak texe ëllëg àllaaxira ak fii ci àdduna mbokk yi nation bi tey mooy ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam li ñu gën a soxla li ñu gën a aajo oo mooy ku leen beesalal buumu kóllëre gi leen lëkkale ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam lien bi dox seen diggante ak yonent bi ku leen ko renouveler loolu mooy liñ gën a soxla tey su ngeen gisee yàqu-yàqu yi tasaaroo ci àdduna ba ci jullit ñi xam nga li koy waral mooy lien bi sa diggante ak yonent bi connexion bi moo doxatul mais nit ki boo góorgóorloo ba beesalal ko connexion moom digganteem ak yonent bi leneen dootu ci amati accès dama koy faral di wax gaañi sa téléphone day am données mobile xam ngeen li may wax nga activer ko nga am wifi nga activer ko feek wifi bi feebulul données mobile bi du consommer gis nga bu wifi bi feebulul données mobile bi du consommer mukk mais gis nga saa yoo yëgee ne wifi bi mu ngi feebul rek automatiquement données mobile bi day commencer di fonctionner noonu la mel lien bi dox diggante jullit ñi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci exemple comme wifi la boo soree yonent bi boo soree njubam mooy yaa ngi sori wifi bi mu ngi faible bu faibulee rek léegi données mobile bi mooy commencer di dox données mobile bi nag maa ngi koy tuddee fii mooy lan pexe yi seytaane di def pour yàq la mais feeg wifi bi mu ngi active te mu ngi nekk en plein rek données mobile du fa am yoon mooy feeg yaa ngi jege yonent bi feeg sa kóllëre rek moom yaa ngi koy beesal rek yow seytaane du mën a am ci yow cër lu mu fa sànni it bëgg gi nga bëgg yonent bi ak kóllëre googu nekk sa diggante moom nga koy renouveler chaque instant moo koy faxas jamono boo buggee nit ñi dégg li ngay wax nga koy jegeel loolu moo tax ma wax li ngeen baal ma mbokk yi ma ne jullit ñi liñ gën a soxla tey mooy ku leen renouveler lien bi dox seen diggante ak rasulillahi sallallahu alayhi wasallam te loolu du doon ay baat rek ay bëgg naa yonent bi wala di ko tagg fu ñu toll yooyu baax na waaye du yem foofu de déedéet waaye dundal sunnaam lay doon fexe ni mu doon jaamoo yàlla ñu koy defee ni yonent bi daan dundee ak famille am nga góorgóorlu di ko dundee sa kam yow meloo comme yonent bi àggoo comme moom mais xanaa boo am ci amoo 100 amoo 10% xanaa nga mën a am 1% ci jëflanteem ak waa këram loolu mooy wane ne lien bi sa digganteem moom màggetul mu ngi bees ndax day mel ni kon yonent bi tant que yaa ngi koy jege mu ngi lay wàll melom wi ba nga mën a dund ak say soxna nu jege nam daan dundee ak ay soxnaam ba nga mën a dundee ak say doom nu jege nam daan dundee ak ay doomam yow patron bi say employé ak ñooñu nga mën a am ci ñoom yërmande gu toll ni gi yonent bi amoon ci sahaaba mi amoon ko ci mboolem ñi ko daan liggéeyal mooy wane ne yaa ngi koy jege moo tax mu ngi lay mas ay jikkoom waaye tamit ci suñu jëflante moo xam ci commerce ak lu mu mën a doon ci business buñ demee ba di ko def ñu fexe ba bàyyi ci xel yonent bi feek ñu ngi jege yonent bi ci jikkoom feek ñu ngi jege yonent bi ci bëgg ko loolu moo ñuy motiver bu ñuy jëflante ci commerce lépp lu yonent bi bañ ci jëflante ci commerce ak business rek dañ koy moytu waaye buñ ko soree rek jël leneen lu mat a bàyyi xel la mbokk yi naka noonu ak yërmandeem buñ ko jegee rek danañu ko mas dana tax ñu am yërmande moo tax mën nga natt ci ndax jege nga yonent bi sa yërmande ci jaami yàlla yi fu mu toll sa dëggu fu mu toll sa am kóllëre surtout kóllëre bi gën a jafe ci jamono bii sa jege yonent bi nu mu toll mën nga koo natt ci sa am kóllëre nu mu toll bu dee yow daal koo fasante kóllëre ñaari weer fecceeku na ñetti weer fecceeku na ata ci gën a bëri ngeen ñaari at ngeen tasaaroo xamal ne sori nga yonent bi de
ku jege yonent bi rek am kóllëre ndax moom moo la koy maas ndax moom nitu kóllëre la woon musu ko fecc moom dalay fas kóllëre sàmm ko ba nga dem ba doon noonam sax doonam yéeféer sax muy sàmm wante kóllëre ci yow sag rafet jikko mën nga koo natt ci sag jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la toll mbokk yi nañ jël bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu chargé ko suñuy xol ba mu fees dell ndax mu soppil ñu suñu dund defaral ñu ko nañ jël topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dund ko ndax mu defaral ñu suñu biir ak suñu biti nañ ci yar suñu njaboot ndax ñu doon njaboot yi gën waaye nañ baril di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ñu toll waaye tamit nañ nangoo topp njubam gi te xam ne jëmmi topp yàlla mooy topp yonent bi waaye jëmmi topp yonent bi mooy topp yàlla te yàlla wax na ci alquran ne képp ku topp yàlla topp yonent bi yow yàlla dëxal na la ne bu ëllëgee ñamuy jox xéwal muy yonentu yi seen ranga siddiquun yi ñi martir ci yoonu yàlla saalihin yi gaa yu baax yi ci rang googu la yàlla di boole ndax toppoon nga yàlla toppoon nga yonent bis fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa kon man yutii rasula faqad ataa allah jël leen yonent bi ngeen teg ko seen digganteeg seen borom def ko muy nattukaay bi ci jikko yi waaye def ko muy nattukaay bi ci jege suñ borom yàlla subhanahu wa taala waxtu yu moo xat waaye inchaa allahu taala ci yeneen jotaay dañ koy fas yéene rek moom weer wi moom bu xasee ba teru bépp waxtaan rek na aju ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay siiraam ndax daal problème yi solution bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam la aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim yaghfirullahu lana wa lakum